auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim. jinne mbindeef la ci mbindeef yi nga xam ne yàlla suñu borom moo leen bind. ñoom nag dañuy lekk, dañuy naan, dañuy am doomit. am na si ñoom ay jullit, am na si ñoom ay yëfër. ñoom nag li ñu war ci jaamu yàlla moo leen war, ndax yàlla suñu borom moo ne nit ak jinne moom binduma leen ludul ngir ñu may jaamu. waaw yàlla suñu borom jinne la njëkk a bind 2 junni at jiitu muy bind nit. waaye nag ñoom jinne yi yàlla suñu borom mu ngi leen bind ci safara la leen bind, si safara la bind nit ñi. jinne bi nga xam ne nag moom la yàlla suñu borom njëkk a bind moom mooy suumi yàlla tudd suumi yaa kooku la yàlla suñu borom njëkk a bind. booba yàlla suñu borom bindee nag dana ko yow lan nga bëgg ma defal la ko. bokkoon na ci lim ñaanoon yàlla suñu borom mooy nga may ñu ñun ñuy gis nit ñi te ñoom duñu gis. yàlla suñu borom may ko lool. te it wuute am na si ndax jinne mënees na leen a gis wala déet. ñii dañ ne kenn mënu leen a gis, ñi ne mënees na leen a gis de, waaye nag ku leen a gis maanaam ci beneen melokaan nga leen gisee, waaye du seen melokaan dëgg ndax ñoom jinne yi dañuy soppiku. ñoom nag jinne yi ñoo njëkk a dëkk suuf, waaye nag dañoo nekkoon si kaw suuf daan yàq ak a tuur deret. loolu tax yàlla suñu borom yabal malaaka yi ñuy ñëw jële leen fi. ñenn ñi dañu ne rey, ñenn ñi dañoo daw làqatu si île yi, ñenn ñi nag ñu jàpp leen. Iblis nag dafa bokkoon si ñi nga xam ne malaaka yi dañ leen a jàppoon, moom nag ñu yóbbu ko ca kaw asamaan si noonu moom Iblis mu nekk ci malaaka yi, màggee ci ñoom, roy leen ci jaamu yàlla ba mujjee nduróog ñoom sax, ndax mën a jaamu yàlla rek. nga xam ne yàlla moom teraloon na ko teg ko ci maqaama bu kawe, may ko daraja lool ngir jaamu yàlla gu bari gi mu naan def rek, ngir daan roy malaaka yi ci jaamu yàlla gi ñuy jaamu yàlla. moom nag avant muy mooy turam mu ngi tuddoon Azazil la tuddoon, moom Iblis mu ngi tuddoon Azazil. waaye nag ba nga xamee ne yàlla suñu borom nag mu ngi bind suñu maam Adama alayhi salaam, moom Iblis daan na dem di ko wër, di ko xool rek, di ko commencé soxoree nag, di ko commencé soxoree. moo tax nag yàlla suñu borom ba mu ko bindee ba pare mu digal malaaka yi ñu sujjootal ko. malaaka yi yëpp sujjootal nañ ko, Jibril rek ñëpp malaaka yëpp kay sujjootal nañ ko, waaye ba mu des benn bindeef képp, moom mooy Iblis. moom noonu moo lànk bañ ne du ci sujjootal sunu maam Adama alayhi salaam. loolu tax na nag yàlla suñu borom laaj ko, lu tax yow nga bañ a sujjootal kii nga xam ne man maa ko bind sama loxo. mu ne ko kii man maa ko gën, ndax kii yaa ngi ko bind si ban nga ko bindee, man nga bind ma si safara, maa ko gën, kon moom rëy na. ba mu defee loolu nag tuubut, waaye nag daa gën di dëgër bopp, gën di rëy, gën a soxoree nit. bu jégal woon yàlla suñu borom mu jégal ko, waaye nag jégalu ko, waaye lu mu wax dana ko kon bokk yow yàlla suñu borom li ma lay ñaan mooy léegi nga may ma xaarandi ba bisu penc. kon moom saytaane dafa saay rek, mais gëm na bisu penc, xam na ne bisu penc lu am la. Iblis kenn gënu koo xam yàlla, ndax moom daa saay rek, mais kenn gënu koo xam yàlla. nga xam ne ñu ngi nettali sax ne Firawna bam ne ana rabbukumul a'la, bam ne man maay seen borom, bis boobu de moom Iblis sax daa tiit ne ko sama waaj yow tey jëm wax nga lu ëpp. moom nga xam ne Iblis moom kon moom ko xam yàlla la, waaye nag daa saay li ko yóbbee yëpp nag mooy ak bew ak rëy dong moo ko yóbbee. ndax moo tax nag rëy moom lu bon la, rëy dong moo ko yóbbee li ko dal lépp. ndax bam defee loolu rek bam bañee su jootal suñu maam Adama alayhi salaam, bu dellu woon ginnaaw rek tuub, yàlla suñu borom jégal ko, waaye nag daa lànk dëgër bopp rëy, daa jàpp nag sunu maam Adama alayhi salaam moo tax yàlla suñu borom dàq ko, te moom xamul ne rëyam gi mu rëy moo tax ñu dàq ko. léegi nag yàlla suñu borom may ko lool, ba ko yàlla suñu borom mayee lool nag mu ne ko ñoom nit ñëpp danaa leen bewloo, ba mu des ñenn rek laa mënta bewloo, mooy ñi nga xam ne sa jaam yi nga xam ne ay wëy seela lañ. yàlla daa waat nag, moom ba muy waat dafa waat si màggu yàlla ne ko ñoom nit ñëpp danaa leen bewloo, ba mu des sa jaam yi nga xam ne ay wëy sellal lañ. ba mu waxee loolu yàlla suñu borom tamit daal di waat ne ko dëgg te dëgg rek laay wax, danaa feesal safara ci yow mii Iblis ak képp koo xam ne topp na la, moo xam ci nit ñi la moo xam ci jinne la, ci jinne ñi la, képp koo la topp rek këram moom safara lay doon. ci noonu nag Iblis yàlla suñu borom dar koy dàq. turam bi nag li tax ñu tuddee ko Iblis mooy koo xam ne dañ koo dàq ci, mooy yàlla suñu borom da koo dàq ci yërmandeem. kon lii nii
benn kii la woon bu gàtt rek boo xam ne dañ ko doon def ci ki nga xam ne moom mooy iblis. léegi rek après dañuy dugg ci xisatu Seydina Adam alayhi salaam mubasharatan rek ci biir ñëw bu soobee yàlla. bul fàtte abonné bés kolos bi. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.